jërë ngeen jëf mbokk internet àddina Buzz. temps yi ci commentaire ak Farba ñu naan Aïssatou Diop ak Farba Ngom ñaari taat yu miinante la waaye ñoo tey penda ginnaaw kàddu yi nga xamante ni doxoon na ci diggante kii di Aïssatou Diop Fall ak ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom ba baatub juutal génn ci askanu Sénégal góor ak jigéen mag ak ndaw ku ci nekk di ci àddu am sax ñuy wax ni ñoom ñaar ñooñee seeni taat daal dinay minante. Aïssatou Diop Fall nag daal dinay génn ni ki tey ji la ci samedi bile daal di tontu ñi nga xam ne ñoo doon wax yooye kàddu di wax ni képp koo xam ne mu ngi wax yooye kàddu moom Aïssatou Diop Fall mu ngi lay wax maa tey te képp koo xamante ne yàgg nga koo wax xalaatal lu la neex te du nekkul moom mooy toog ci fenn di leeral ak indi loo xamante ne ay preuve la nañu wax lu leen neex moom Aïssatou Diop Fall maa tey la daal di bind ci ginnaaw na kenn ku ci nekk wax lu ko neex kenn ku ci nekk na yàgg wax ni moom ak Farba Ngom seeni ay taat miinante nañ du ci leeral kenn kàddu yii la Aïssatou Diop Fall daal di yëkkati askanu Sénégal nag daal di yëkkatiwaat kàddu yooyee ku ci nekk di ci addu lii moo nekkoon information bi nga xamante ne jamono bii askanu Sénégal góor ak jigéen mu ñëpp ñu ngi koy daal di waxtaanee waral àdduna bës daal di samp ab laaj ci ni ana ngeen naka ngeen gisee kàddu yi nga xamante ni kii di Aïssatou Diop Fall daal di na koy yëkkati na kenn ku ci nekk wax sa xalaat ci commentaire yi jaa ngeen jëf.